asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak saadatu daara yi ne di ko sàkku ci yéen mbokk mi maa ngi woon ak yow ci gént yi nga xam ni ko koy gént sa kër am na ay njuuma yoo fa dëkkal mana ay rab ba ma tàmbale la ci jox ay takk-takk yooyu it gént yi ma la ci bëgg a indilaat ci la bokk na ci takk-takk yooyu ngay faral di gént lu bare ay muus rawatina muus yu ñuul moo xam dañ la fay tiital wala sax léeg-léeg nga gént lu mel ne muus di wax ak yow ci nelaw loolu xamal ne rab la bu dëkk ci kër gi bokkut ak nag rab yi nga xam ne moo xam sa faru rab la wala sa coro rab la wala rab yi nga xam ne danga génn mu topp la rab yooyu léeg-léeg moom it mën naa soppali ko muus bokk na ci it ngay faral di nemmiku say gone fekkee kër ga am nay xale moo xam say doom la wala yeneen xale daal ay gone lañ léeg-léeg mu naan la am na lu ma fiy gis mu lay nettali ay melokaanam nu mu mel mu wóor na ne ay melokaan yu doy waar lañ ndax xale moo ëpp am gis mag ndax xale bu eggul ci yenn at yi ay kiiraayam du bari maanaam liñ koy nëbbu ci li ñuy nëbbu mag dafa eggagum su fekkee eggagul ci yenn at yi moo tax xale mën naa gis yu bari xale mën naa gis jinne mën naa gis dëmm buy def ay mbiram mën naa gis sax malaayika ndax bind la guñ ko benn bàkkaar ak ruuxam ak rawxaaniyam day set moo tax bari na ci ñi xam dara di faral di ñaanloo ay gone di leen dajale di leen jox ay dogi tur yàlla moo tax ñaare tur yàlla ku la gën a sell rek moo la ci ëpp ijaaba bokk na ci ba tey takk-takk yi nga war a takk ngay faral di dégg boo tëddee sa kër ay jooyi liir loolu xamal ne na nga bàyyi sa xel ci ne ay rab dëkk na sa kër wala sax nga koy dégg ci lu dul nelaw na nga bàyyi xel ci it ne muus moom jinne bëgg na ko lool di ko soppiku li muy soppiku muus ak xaj bari na lool rawatina jinne yi nga xam ne ñoom nga dëkkal yu ci bari dañuy yor jëmmi muus kon jar naa bàyyi xel bu baax a baax moom muus moome di xool li ngay jëflante moom ndax dafa bari jinne lu mu koy soppiku lool du ko bëgg lool kon lu mat a bàyyi xel la dafa am sama benn wóllare nee na dafa ma masa wax nee na dafa masa julli fajar noonu rek gis muus mu nekk biir këram mu koy dàq pour mu génn nee na bi mu koy dàq noonu di dàqanteeg moom ci kër gi ba yàgg muus mi jug taxaw yoru jëmmi gone ma ne ko bi mu defee noonu loo ko wax mu ne ma waxuma ko dara ma ne ko yaay ji day soriwu la kon loolu fi ne mën naa nekk rab bu mu dëkkal foofa bu ko defee nag boo jëflanteeg yu mel noonu ndax bari na ci ñu jël loraange yu bari yoo xam ne ray muus wala dóor doomi muus ba ray ko wala yu mel noonu fekk boobu doomi jinne la
mu indi la ci ay gàllankoor wala sa njaboot moo tax yooyu mat nay bàyyi xel bu baax. kon mbokk mi incha allah dana dikkaat ak yow ci yeneen takk-takk ak yeneen xissa incha allah yoo mën a jàngate. ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.